Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf coronavirus bi jëngal réew mi enquête yéenekaay nee nañu jur na beneen virus bu jaxase dëkk bi yëral xët mu njëkk journal bi coronavirus bi moo tax ñu indi fa état d'urgence jël couvre-feu gunge ko dogal yu tar yamu àndal lan ñenn ci askan wi ne attanatuñu ko ba tax ñu tàmbalee wàcc ci mbedd yi di ko ñaxtu ak di ko xultu journal bi bind ne diiwaan yu bari ci réew mi ay ñaxtu jib na fa ay manifesté yu rax fitna ak sawara téeméeri doomi aadama ak lu teg nañu leen loxo ca diiwaanu Touba ak ca Mbàkke am na it beneen vidéo boo xam ne ñoo ngi cee gis ca benn xale bu góor bu ñu bota police fiir ba mu sonn lool nekk ci diggante dund ak dee laatir bi nañu waajoojee Aliou Diouf la tudd ca Kaolack la dëkk nee nañu ci ay manifesté yu fa ndaw yo doon amal ci diwaanu Kaolack fa la ko wota police ba fiiree ñaxtu yeeg xultu yeeg njàmbat yi jëm ci di sàkku ñu jëli fi état d'urgence bi couvre-feu bi laatir bi nañu yamu rekk ca Kaolack Ndakaaru fippu na Ziguinchor fippu na Kaffrine it fippu na la Sénégal mel ne ku naan ñu li am Ndakaaru amul fenn dëkk bi jax na démb ne quartier yu bari ci capitale bi nemmeeku nañu fa ay manifesté yu tàng jër Vox Populi ne ko waa Grand Dakar la waa ñaari tali Grand Yoff Xaar Yàlla Médina ak fii di Pikine couvre-feu bi moo jur feu ak falaam ak fitna ci réewum Sénégal lise ko xamal ñu ne ndaw ñu ñoo wàcc ci mbedd yi manifester taalipa na bëgg ñu may leen jàmm ci état d'urgence bi couvre-feu bi fatt nit ñi gox yu bari yoo xamante ne ji manifestation am na fa yéenekaay bi tegal ñu ci ne ba manifester takarnaase police ñoo fa wàcc daal di tas mbooloo ma tasaare leen mujj gi soldaar yi la ñu woo renfort ngir ñu ñëw jàpp ci yëf yi police ak gendarmerie ak l'armée bi booloo ngir dellu si ordre ak dal ci dëkk bi ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye lise ko wax nañu it ne démb wàccoon na ci terrain bi ngir gisal boppam ak i gëtam li am ci dëkk bi li fi am Le Quotidien ko weesul dëkk bu jaxasoo sagari ngay xeeñ ne naxtu yi ci yenn diiwaan yi fii ci Sénégal ngir di sàkku ñu yamale fi état d'urgence bi couvre-feu bi mi ngi gën di law ak di yaatu ci Ndakaaru ca Touba ak ca Mbacké journal bi nañu état de siège moo fa amoon li waralal coow li L'Observateur mel ne ko naan ñu léegi tey mu jeex ubbil yéenekaay bi démb ca ndajem conseil des ministres njiitu réew mi Macky Sall sant na ministre yu ci mel ne Aly Ngouille Ndiaye mi amee intérieur ak Oumar Youm mi yore wàllu dem beeg dikk bi ci tali bi ñu yamale fii wala bokk ndik yolomal ci mesures yi nga xamante ne ji gouvernement bi tegoon na ko Abdoulaye Diouf Sarr jëwriñ gi yole wàllu wér gëram L'Observateur nee nañu xam le na démbit ne li ñu naan pik mu di daj dëpp ci corona bi yegg nañu fa source waa mel ne ku naan ko wax na lu ko neex ndax jàngoro ji waxtu wu ñu xëyee muy gën di doy waar ak tar ci réew mi démb rek téeméeri nit yu manqué ñeent corona nañu fi am nañu fukki cas communautaire ak juróom-benn junni ak juróom-ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñetti doomi aadama ñoo nga ba léegi ca loxoy docteur ñuy fàcc te ci ñooñee am na ca fukk ak juróom-ñaar yoo xamante ne ji ñoo nga sowee taas yéenekaay bi nañu liy wane ne corona bi mi ngi ëppi loxo moo di fële ca Samba Kokki nekk kon ca diwaanu Kokki yéenekaay bi gis na ne benn jaaykatu jur moo fa corona ba wàllu ko jabaram am na lu toll ci juróom-ñett fukki doomi aadama ak ñeent yoo xamante ne ji am nañu ak contact ak moom ñoom ñëpp dañu leen a quarantaine ca Touba benn waay bu ñu naan Moodu Fall moo fa demoon ca ropp ca armée la ne dara daanu faatu am na it beneen jàngalekat ca Foundiougne boo xam ne Jean Noël Faye la tudd moom it nee nañu dafa cardiaque jaara ca faatu yéenekaay bi nañu néew yëpp def nañu ci prélèvement toog di xaar résultat yi ngir xam ndax li leen faat dafa laale ci corona bi am déet Vox Populi ñu liy dëgg tey dëgg moo di coronavirus bi mi ngi mel ni fitt gu mbër sànni ci réew mi ndax ci ñaar fukki fan ak ñeent yi ñu génn lu toll ci ñaari junni ka coronavirus ak ñeent fukk ak juróom-benn am na ci ñaar fukki doomi aadama ak juróom-benn nit faatu nañu ci li Macky Sall waxoon mu di nañu jéem a dund ak virus bi journal bi nañu xalaat boobee juróogul jàmm ci réew mi ndax ba ma ko waxee ak léegi virus baa ngi faagaagal ñu bare ci askan wi di dem libération na ko rawatina ci Ndakaaru ndax fii moom corona baa ngi fi def lu dara jarul Ndakaaru soreetul ñetti junni cas coronavirus ne ci 3932 cas corona yi am ci réew mi bi fi jàngoro ji duggee ak léegi 2936 yépp ñoo ngi Ndakaaru Sénégal ak njàng mi ci la Sud Quotidien xëye ca taxaw seetlu bu yaatu bu mu tuddee ñeenti jëmm ak benn école 4 hommes et une école li ko tàmbalee ci Léopold Sédar Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mi fi nekk tey ñoom ñeenti jëmm yooyee mës a jiite légal réewum Sénégal ku ci nekk ak taxawaay bi nga amee ci njàng mi la nga ca def ak fa mu sooxe lépp journal Sud Quotidien ci xalima ak Henriette Niang Condé xëy na di ko jàngat ginnaaw njàng mi ñu mën a jàngee ci xët mu njëkk Source A ne këru retraité gii di IPRES am na njiit lu yees Amadou Lamine Dieng mooy directeur général bu IPRES démb ca la dogal bi wadd journal bi xamal ñu ne ndombal tànk loole ñu ko takkal du lu ko jomb ndax yi jaar-jaaram lu bari ci ay jaar-jaaram moom Amadou Lamine Dieng Source A xëy na ca jaaraat bésub tey bés bu nekk ak bi ñuy dégg ci réew mi bu tey bi L'Observateur nee nañu ma nga xewee ca Louga incroyable mais vrai ubbil journal bi benn waay la bu yoree ñetti soxna am ci kenn ci soxna yi koo xam ne daf koy tuumaal ak di ko soupçonné dafay njaaloo jëkkër ji woo ko ba mu ñëw mu yeew ko ba mu ne ngodd wat ko nel bu set wecc tëj ko ca néeg ba ko fa. Votre revue de presse vous est présentée par
Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox C4 Shop Mak Info Service Visual Film Studio Integral Groups Line Image